alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi sant yàlla di jullee ka sëlmal ca sunu sang ba alayhi salaatu wassalaam. am na benn vidéo boo xam ne ñi ngi koy tasaare ci réseaux sociaux yi fan yii nit koo xam ne dañ koo dalal muy wax ni diw sàngam ba muy faatu moo ko dalal ca aljanna. rus nañ Cheikh Tidiane keroog bi mu wàccee liggéey bi mu dem àjjana maa ko dalal xam nga loolu du ñëpp koy ñemee wax murit pire daa sama kër la wàcc maa ko dalal mën naa la wax Cheikh Tidiane ba mu ñëwee piliyaan ba maa doon woo taalibe yi pour ñu ñëw siyaare ko suñu Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane mu almaxtu bu làq bu yàgg wallaahi al azim keroog bi mu wàccee liggéey waxuma la bi mu wàccee liggéey bi guddi gi mu waree wàcc liggéey muy wàcc liggéey ku ma wax bi mu waree wàcc liggéey maa ko dalal ca àjjana ma laaj piliyaan bi ca àjjana waaw laltu gañ ko jëkk a tegal laltu gañ jëkk a teg xam naa dama mel loolu da baati mën naa la ko wax dama daan tëdd bu guddi sëñ Saliou daan ne ma damaa bëgg yéen góor yàlla yi mel ni yow mun naa man ma ngeen di dem ci denc yi ngir suñ borom di ko wàcce yërmande bi mu waxee ba daana ma dóor sa bëgg ne ko ci laa bokk. mbokki jullit yi wax la joo xamante ne ku ko dégg xam ne juuyoon ak sharia tegewul ci xam-xam tegewul ci ak ragal yàlla waaye juuyoon ak sax xel mu rafet. ndax saxaabatul kiraam yi yaraw ci keppaaru yonent bi te gën ci xeet wi kenn ci ñoom ñeme woon naa bal xalaatoon naa wax ju mel nii bal ñenn ci ñoom nga xam ne yonent seedeel na leen ne aljanna lañ jëm dañ daan tiit ndax yàlla dana nangu seeni jëfam déet yàlla tagg leen ci loolu walladina yu'tuuna ma aataw ñoom saaba yi ak ñu mel ne ñoom dañuy def jaamu yàlla yi ba noppi wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ba pare ñu tiit ne buñ delloo seen boroom est ce que yàlla dana nangu seeni jaamu yàlla am déet comme ni ko yonent bi firi alayhi salatu wassalaam. kon loolu mooy wane ne ñoom xalaatuñu woon a toog di wax ne ñoom ci seen bopp sax aljanna lañ jëm waxuma la nag ñu toog naan dañ fay toog ñoom di dalale waaw ana kon koo xamante ne tolluwoo saaba yi fu xamoo ci diine lu bari nga am ci ñeme yàlla lu bari ba ñemee toog di wax ne yaay dalale ca aljanna nga xam ne yow sa aljanna moom kon kenn waxu ko. waxuma la bi mu wàccee liggéey bi guddi gi mu waree wàcc liggéey muy wàcc liggéey ku ma wax bi mu waree wàcc liggéey maa ko dalal ca àjjana ma laaj piliyaan bi ca àjjana. ana jan diine la ñuy waxe ana xam-xam ana sunna ana alquran ana boroom xam-xam yi ana ñan ñoo taxaw jubbanti ana ñan ñooy taxaw jubbanti ñu mel ne ñii ba jaami yàlla yi bañ a woru ci ñoom xam ne wàcc nañ aw yoon wax nañ wax yoo xamante ne ak ñeme borom bi tabaraka wa taala ak wax ci diineem ji lu tegewul ci xam-xam moo ko lal. yamu ca mu teg na kilifa nee na ko nit yàlla yi dee leen teewe rob yi ngir yàlla jéggal way dawlu yi ñi nga xam ne ñooy faatu nee na mu fëggub dënnam ne ko man ca laa bokk. dama daan tëdd bu guddi sëñ Saliou daan ne ma damaa bëgg yéen góor yàlla yi mel ni yow mun naa man ma ngeen di dem ci denc yi ngir suñ borom di ko wàcce yërmande bi mu waxee ba daana ma dóor sa bëgg ne ko ci laa bokk. ana kan ci saaba yi moo masa ñemee fëggub dënnam ne man ci niti yàlla yi laa bokk. ñoom li leen yàlla melal mooy laaye bi ma jàng léegi def lu baax di ca góorgóorlu sax ca ba pare di tiit na ndax yàlla dana ko nangoom déet. koo xamante ne sa xam-xam bariwul sa ragal yàlla bariwul nga ñeme wax ci diine yàlla ji te du tegu ci xam-xam nga ñëw toog ne fàng di fëgg sab dënn naan man ca ñooñee laa bokk. ak kan moo la wax ne yow ca ñooñee nga bokk. mbokki jullit yi kon buñ nekkee ci réew moo xam ne nit sañ naa toog di wax lu mel nii ci diine yàlla ji te kenn du taxaw ne ko ndong sax ku ko dégg xam ne li mu wax tegewul ci dëgg tegewul ci lu dul ñemee wax ci diine yàlla ji loo xam ne xam-xam lalu ko waaye ñépp dañuy tal togge seeni tànk ne cell doo dégg ndong sax ci waxtu woo xam ne diine yàlla ji ku ci wax loo xam ne naka su dul noonu la ñépp xam ko
dara du yëngu ñëpp dañuy tal togge seeni tànk ne cell waaye bu ñu waxoon ci nit loo xam ne dëgg la nit bu doon dafa jalgati wala mu wuuteeg sharia ci masala nga ne ah sharia bi masala mii kat diw sàngam da cee juum ndax yàlla nee na nangam yonent bi nee na nangam bu boobaa ñu tukkal àdduna ñu ne ah loola kenn du ko dégg lu tax ñu ne kon diw sàngam daa juum kon bu ñu waxee ci sharia loo xam ne du dëgg ñëpp xam ne lii du dëgg ñëpp ne ceel ku ci nekk doo yëngalub cër dooni ndong sa diine yàlla ji moom mën nañ koo jalgati nu mu neexee ñëpp ne cell waaye bu ñu waxoon ci nit wala ci tëralin woo xamante ne dafa juuyoog alquran ak sunna ñu ne lii wute nag alquran ak sunna ndax firnde yii bu boobaa ñëpp ne kenn du ko dégg ci jan diine lañ nekk waaye ci man réew lañu nekk ana sunna ana alquran ana boroom xam-xam yi kon mbokki jullit yi lii dafa nekk loo xamante ne lu jooylu la lu jeexub xol la yal na yàlla subhanahu wa taala gindi xeet wi teg leen ca yoon wa te dégg nga ci biir wax ji ñu wax ne baatin maanaam ki nga xam ne moom lay waxal xamal ko ne ko moom li waa ji di wax naan moo dalal diw ca aljanna loolu baatin la laltu guñ ko jëkk a tegal laltu guñ jëkk a teg xam naa dam mel loolu da baatin mën naa la ko gan baatin ndax dañoo am baatin gu saxaabatul kiram amul woon ndax dañoo am baatin sax goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom musta jëfandikoo googu baatin ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta wax ne diw dalal naa la ca aljanna wala diw sàngam bi muy faatu maa ko dalal ca aljanna loolu yonent mus ko wax am na ñoo xam ne seedeel na leen aljanna maanaam danañ dem aljanna ndax loolu yàlla ko koy déey waaye ana kan ci saaba yi moo mas a seedeel nit aljanna ana kan ci saaba yi moo mas a wax ne moom mooy dalalee aljanna nga xam ne moom aljanna moom kii dalale moom kooku waxul boppam moom boppam taxu ko jóg moom seedeel na boppam aljanna yàgg na moom dafa toog di dalale léegi jan diine la ñuy waxee jan diine la ñu nekk lu tax saaba yi mosuñoo ñemee wax lu mel nii ndax leeruk sunu boroom leeruk alquran ak sunna moom lañ xamoon moom lañ doon dund baatin nga xamante ne lu ci ku ci nekk lu la neex wax ci diine ji ñu ne baatin kon nekk na loo xamante ne bunt la bu mata xoolaat waaye ñi ngi ñaanal yàlla subhanahu wa taala xeet wi yal na yàlla jubbanti leen teg leen ca yoon wa ndax réer gi sori na te ñi taxaw ngir ku jalgati diine yàlla ji ñu leeral ko néew na ci waxtu woo xam ne nit ñi dañuy añaka reer ci di défendre ay nit ak i tëralin yoo xam ne même bu dee lañ wax wala lañ def du noona pare nañ pour défendre ko wàllis diine yàlla ji lan moo xew yàlla ñu yàlla teg ca yoon wa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu